الخشية المراقبة، قفض الجناح ونبذ الخيلة. لول نك موي داغا راغال يالا تاميت سي خام خام بوب غاي جانغ ها مراقبة غاي فوغلو تاميت بوروم تبارك وتعالى غا واتي سا بوب قفض الجناح واتي سوفيل سا بوب واي تام نبذ الخيلة ليب لو خمانتيني ريل اك ييكاتيكو سي كاو نيت غا دادي كوي ساني غا باج ميلو لول القناعة غا دويل والزهد اك ها دمو يو ادونا نينكو دو التحلي برفق ب بروقن العلم غاي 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 غا تاكا يو تاي جي تاي سي تارو خم خم والمروءه اك سوري يين جيف ييغا خمانتاني تاي جي تاي سي بوت نيت ني رافيتول وا التمتع بخصال الرجوله غا دالدي ميلو تاميت ميلوكانو غور دغ دغ غور هجر الترفع غا غاداي لي دي ييكتيكو سي كاو نيت ني إعراض عن مجالس اللغوي nga dumoyu برب ييغا خمانتاني برب تياخان لا تحلي برفق nga takko tamit lan nek ku ku tey ku dal han as-sabat wa at-tathabbut nga nek tamit lu sax ku sax ci ci yon bi le mune nak gannaaw lolu tey ji tey al-himma wan-nuhma fi at-talib nga am nga am tamit gis gis ak beug beug bu kawé ci jang bi ngay jang nga baña doylo rek lu lu touti rih bo mune tukki rihla ngir sakku xam xam nga def ko taqyid al ilm xam xam bi luñuy luñuy bind la di teunk han hifz ar riaya bi mana samonté ak mbir yi ñu wara sam ta'ahud al mahfuzat samonté ak mbir yi nga mokal ba paré ci mu baña dem te faqhu bi takhrij al furu' ala al usul nga jëmu tamit comprendre tamit naka luñuy génné banqafi ci ciotani al luju ila allah ngay delu sa fune ci yalla amana nga nek al amanatu al ilmiya nga nek ku wor ci xam xam bobu nga nga gad sidiq ak degg ganal muné jannatu talib al ilm la adri wa muné nak al jannay ki sakku xam xam moy jamm la adri moy muné xawma lo xamul dal waxal xaw bu doom adam duggu ci lo xamanteni xamuko al muhafaza ala ra's al mal samontek ra's mal le gëna am bop alal le gëna am solo ci alal moy lan waqt moy samontek sa waqt hein ijmam an nafs moy al thaqafatu al amma moy tay jité nga jëm am ben culture générale qira'atu at tashih la ngay jang mu nek la ngay jang diko lire manam balanka mokal nga lire ko lire bu bax dopt ak teunk ko han ak tamit lan tajarrud min jar al mutawwalat nga moy tamit yenn mbir yi nga xamantene yenn teer yi nga xamantene tay dafa yaatal trop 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 te tambale go ci nga xamantene ya ya teunk yi husnu su'al wal istima' rafetu latte ak teglu wal fahm ha fal fahm wal amal al munadhara bila mumarat way tamit werante dag werante ci ay niqash ci ay masal ludul bu andul nak ay khulu ak dag sante muzakaratu al ilm ha fatalante ci walu xam xam yu digante yow kenen kun bayna al kitabi wa sunna wa ulumiha istikmal adawat kul fan moy nak da nga nek nak digante al qur'an ak sunna wa ulumiha ak seen xam xam da nga motal tamit lan adawat kul fan jum bepp fan rek jumtu ka yi ngi soxla fexel matal ko fan yeb waaw jeffe mune daw tamit al harab min hubbi lan tara'us nga fexé daw tamit bëgg lan di nek ci kanam sa suné nek ci kaw nit ñi wa shuhur ak fiw wa dunya ak aduna isa'atu dhon bin nafs wa ihsanihi bin nas saatune rek yow na ngay jema jëm sa bop nga jema lan rafetal ci nit ñi zakatul ilm zakatul ilm mune sadian bil haqq mo nak na ngay dëgg bi nang koy wax han amaran bil ma'ruf han nahaan anil munkar nga bëre li ngay diggle lu bax di téré lu bon wa muwazinan bainal masalihi wal madar wa nak sa suné del pex nak digënté jëriñi ci digënté diggle lu bax lolu ak téré lu bon lolu sa suné de ci xol jëriñi ak lori nashiran lil ilm ngay wasari xam xam hubbun naf bëgg jëriñ nit ñi bazl al jah
nek am nga daraje bo mun jeriñe keneen nga dalik fi jeriñ wa shafa'a ak rambu al hasan lil muslimin ci mbiru aduna yi fi nawa'ib al haqq wal ma'ruf ci mbir yi nga xamantene deug la way tamit rafetna al izza siyanatu al ilm nga nek ku ku deugar sam tamit xam xam bi al mudarat la mudahana ngay nek tamit bul rayante ndig tamit ak nit ñi way lo wara wax ci deug wax ko ci deug tarku ta'alum nga bay nak melni jang janglu waaw ak jang dafa am jang janglu am wa tasaddur qabla ta'ahul ngay bëgg tamit tay ji tay di tambalay jangale wala jité fekk deug la nga nga waron jang jangé won waaw mawqifuka min man wa hum alim way tamit sa taxaway ci ñi nga xamantene borom xam xam lañ ban taxaway nga ci wara ban taxaway tamit nga waram tamit lan ci khilaf al ulama borom xam xam yi bu ñu wuté yow ban taxaway nga ci wara daf ushubuhat daq li di ay leunt la ta'ifiyya wala hizbiyya amul bok ci ay kurel wala ci ay jamaa dedet way nak يوقد الولاء والبراء عليها كوريلي نك موم ديس ناي دوخك نيوم تي لان تي بيدي لين خام نين تي بيدي اك نين تي اند كون مون حق لشيخه حق في سسري والناس في هذا الباب نيت ني نك تي بيلي بونتو تاي جي تاي دنج تي خاجليكو نياري خاج اك بودي كودوم من وسوف يأمن لينك في أول شرك حدث في الأرض لينك دنا نيوي تي نتالي بي ني نتالي بوكالي بو نيك بو ام تي كو سوف موغي امي بسبب شبهه الغلو لنت اوبل تي اي نيت نيو باخ كون مون فلا مونتا نياك ان نكون وسطا نيك ني ديغ دوم في الصالحين تي نيت نيو باخ لا افراط ولا تفريط واو دو اوبل دو ييسا غا نيك تي ديغ حق للمكان الذي يدرس فيه حق برب بي ngay jange wa nga bay ko xel tamit حق لزميله سخرت من قال سبحانه كنتم خير امه اخرجت للناس ين جولت ني يالا خيت بو گن سي خيتي وقال صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخي ما يحب لنفسه يونت يالا بي وخنا صلى الله عليه وسلم ني كين سي اندو گم دگ دگ گم باتي مو دالدي بگال مبوكم لي مو بگال بوبم حق للكتاب بان يحافظ على الكتاب موي تيري بيغي جانغي دنگ كوي سام ان الله سبحانه انعم علينا بهذه الكتب گي تيري كات خيول بي يالا كون لا بود ني دالي كوي سام حق للعلم اكو خم خم بيغي جانغ بي دوبت العلم سي خم خم دالي كوي تنگ وتاهده دائما بالمراجعه sa tuné rek ngay samonté mum ci diko dafa wal amal bi ak jifé ngir lan wajaba ala man ta'allam an ya'mal dafa dal di wor ci ku jang mu jifé suma ba da zalika yad'u ila hadhihi wota ci xam xam bobu le yan hadha ni'matu li khawl wala bud an yashkur hadhihi ni'am mun ta ñak mu dal len da fay war mu dal len sant ci khawl bu ko yalla fa muné wa min adabi su'al dafa bok ci tegginu laaj an yataqaddama bis su'al الذي يرجى منه النفع والفائده موي نك مو دال جيتال لاج بيغا خامتاني ياكاني سي نجيري نجيري كون لو امول نجيري ديس كوي لا على طالب العلم ان يحافظ على هيئته حسنا سي كي جانغ دا فورا سامونتيك ميلوكان بيتي مو نيك لو رافيت مو ني بعد وفاه النبي صلى الله عليه وسلم غناو فاتو يونت يالا بي صلى الله عليه وسلم لا يقال الله ورسوله اعلم كين دو وخ الله ورسوله اعلم وانما يقال الله فقط الله اعلم